Salaamaaleykum. Karim Meïssa Wade naa def Wade Wade naka itey maa yaa ngi ci jàmm rek naka njaboot gi baa kenn woppul naka sa baay nu mu def Ablaye Wade waaye moom baa mi ngi ci jàmm rek ana sa yaay si njéeli ñëpp a ngi ci jàmm astafurlaay Viviane la tudd naka si njéeli nu mu def yaay naka soxna si wala yow amago am nga man ne dama fee déggagul benn yoon bu ne soxna Karim Wade mooy anytime am nga yëguma ko woon yaay am nga 2 minutes cota Karim am nga walaay agiment la soxla woon Karim man de léegi laa toog déglu information yi rek ñu ne ma Karim day ñëw ma ne Karim day ñëw bu na laa wa ni man wàkkim loolu de der na préparé ma ne woon rek naa la laaye biir ndax gëj nga fi te am na ci yoo ay protocole yoo xam ne faaw nga respecté ko ndax soo ñëwee faaw nga wax wolof moo tax ma ne woon naa la jàngal quelques mots wolof soo ñëwee li ngay njëkk jàng mooy nuyoo asalaamaaleykum moom xam naa fa nga nekk ca Qatar dañ koy wax moom waaye li ñu xamul mooy ay na ngeen def ngay wax na ngeen def boo ko boole mu jox la na ngeen def bu dee jeunes yi faaw nga xaw a waane tuuti xaw ko indi la style américain xam ne ma ay bëggee sama gars yi naka waar xam nga naka neex may yeeg naka xit may ba lépp naaj ba lépp tawfiix yooyu ngay may bu dee jeunes yi bu dee mag yi nga may leen seen yaram jàmm naka xéewal yi waaw naka njaboot gi yooyu moo yooyu ngay indi xam na buñ jógee ci loolu mën ngay def ay daraje lësi ay barkese am na ay expression yi yu fi xew yoo xam ne faaw nga koy wax moom boo defee sa discours ba yàgg nga dugal benn ne foofa toj xama foofa toj danga koy dugalaale ay yéen rek laay topp boo waxee jeunesse bi ba njëkkati seen loxo naan woo nga leen yéen rek laay topp note nga boobu yéen rek laay topp xama ak lan ay xanaa neex déedéet xanaa neex xewi na bu ko wax bul ko wax xewi na laay booy jeexal nag sa discours Sénégal moom boo bëggee ñu bëgg la sa discours ñaar yi nga koy jeexale mooy free Ousmane Sonko libérer Ousmane Sonko ak libérer les détenus politiques beneen bi ci topp nga ne Macky Sall réew mi du sam réewum démocratie la lii boo ko waxee moom yaakaar naa di nga am dara moom walaay Karim Meïssa Wade moo xoromu rek yaay